président Ousmane laa ñaan mais tey dama lay ñaan li ma lay ñaan nag jafewut mooy le 31 décembre incha allah wooteel ñu concert de casserole loolu kese la la ñaan. am na koo xam ne moom faaw ñu tànqal ko faaw ñu xor ñooñal ko gis nga bul joxe nag heure parce que boo nee 21h dem discours ba ñaa wax war a wax ak sénégalais tam ñu def ko 20h nga ni 20h tam ñu def ko 21h bul joxe heure neel bu nee cher compatriote rek na concert de casserole bi tàmbali na ràll ji bari président Ousmane lii ñu la ñaan ñun sénégalais yi sa mbokki sénégalais ñoo la ko ñaan wooteel ñu lool li ci des on gère lii laay war a suuli nag réewum Sénégal da ngay gisee ministre de l' éducation nationale bu xàmmewul ay couleur nga xam ne gone bu ñu jàng ci ay couleur la ñu commencé loolu lañ leen di njëkk a jàng ay couleur ak graphique loolu la gone yi di commencé jàng yow ma jiite njàngale ma xàmmewul ay couleur yow ma naan nee na couleur pastel ak couleur of nag benn la sama doom sax de boo ko wanee dina ree ba daanu ci suuf ñu la maman kii élite suuf yow nag Cheikh Omar maa ngi soog a comprendre nag li tax kilo ñebbe di jar 400 ñu jaay la ko 4000 yow ndekete da ngaa xamul dara yow moom yow yoon jàpp la yow lu la waaye wax moo la tooñ ay waay Sénégal waay nga xamu fu ñu jëm ak lii ndeysaan bu mu leen bett de bul xëyee ni leen couleur pale ba mooy couleur Pastef bu mu leen bett tamit bu ñu xëyee di leen Ousmane Sonko moo jiite OFNAC bu leen ci dara bett comme fii moom promotion de la médiocrité la ñuy def ku ci gën a médiocre sa morom ngeen kii dañ koy concours léegi ah baax na yàlla baax na incha allah macha allah na bu nee ba 2024 rek fal pros moom bu soobee yàlla dinañu fi indil ay boroomi xam-xam am réew tappale yoru ko de xam-xam it du pexe xamoo leen bawoo leen du yàqu yéena ok